magalure ñëwaat murid yi nan leen wuy jiwaat magalure ñëpp di wuyu jee kon maa ngi waat wuyu jee waa daayira Xaadimu Rasuul bés la bu rëy boo xam ne mooy sun yitte nan ko waajalaat na ñëpp wuy jiwaat daayira Xaadimu Rasuul saa bu ñu yeggee ba takkusaan ahlu xasiida yëngu leen waa ahlu saafal yëngu leen waa ahlu bernde kafe gi yaatu mooy li gën daayira yi yéen sant leen daayira yi yéen ñëpp sant leen sant ak sikar ba jant bi leen na lépp bir jant gi leen tubaare ban Bamba fi jaar bam la demee dellu fi jaar ba lépp leen saxal fi lislaam lépp leen xoolal ma lii firnde la tey jumaa ji mooy firndeel na tey leer la guddoo tujóg fi pinul demal siyaare dem fa dey seetal bakaar ñu leer na tey Seex Ibra Faal samp na fi ay mbar yoo xam ne ñoo ma taroy moo tax ma woo ndaw yëpp tey Seex Ibra mooy ku ma taroy déglul ma ñi may bëgg a way Sëñ Suleymaan Buur moo ma doy borom akasaay ñoo ma doy Baay Faal la moo ma taroy yal na ko seex dolli ngërëm Sëñ Aliou Yadd mooy jàmbaari kër yer lan ko daa woowe dadaa ko gon yóbbu carrière moog ñoñam ba xëy na tey gërëm ba xëy na tey ji am ngërëm Seex Moodu Kam bee ma seen sikar la daan xëyee ka gon moo tax ba tey ji fépp leer ñëpp a yi sikar ci jant bu leer Seex Ilimaan ñi moo ko xar ci gan ku weex ku ñuul ñëpp lay dalal ku ñëw mu jox la lay samuur ndax moo ne mbir yaa te la gën ku yegg si jàmm ak salaam xoolal ma waa Daaru Salaam
Seex Jibril Sung mooy salaam Seex Anta moo fa def salaam man ba dencaw maay sakku faw seeni ngërëm seeni ma way ngir sama maam ya ñoo ma doy dañoo amoon ngërëm ba tey kon maa ngi xat mu sama way ci barkesul xalifa tey Seex Muntaxa moom mbég mi tey yal na fi mbég mi sax di wéy képp ku ma dee waxal amiin waa Sénégal wax leen amiin waa diaspora wax leen amiin man sama ñaan mooy bii woote wey ñu ñëpp am ngërëm lu rëy